Rewmi 24 TV. vraiment war nañu wax ak ñoom quoi man damaa xamul lan la ñuy jaay léegi quoi ndax ñun mënuñu woon di xeex injustice bi am ci dëkk bi di xeex dëkk bi nga xam ne amul loi tegul ci ay règlement yi normal dëkk bi nga xam ne ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fi amoon loolu lañ doon xeex ba yàlla dénk ko ñu réew léegi ñun ñu ko doon xeex lan moo tax duñuy respecté loolu yow Diop Taïf yow yaa moom wax ci yaa ma tax a wax lan moo tax yow nga taxaw fi nga taxaw ñun la jógal fii nga ni doo fi jóge benn respecté suñu policiers yi respecté suñu gendarme yi benn nga respecté tenue bi ñu sol sa xam ne ñoom si mission lañ nekk dañ leen a déplacé indi leen foofu pour ñu nekk si mission kon buñ la nee defal lii danga ko war a def defal li nga ni doo ko def ba nar fa indi boucan boo xam ne yow tegoo ko fenn Diop Taïf projet bi tax ngay sol sa grand boobu yi rëy yooyu di jaagaree ki tiitoor am na ñu la si gën a sonn fuufu am na ñu la si gën a daj lu metti seen ñu ngi toog seen ruq ni mukk moom déggoo leen ñu wax déggoo leen ñu fës kon danga war a régler fii amul leen